أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه أمتي وسلم بوك جوليدي بوك طالبي غناو بون سانتي سون بروم سبحانه وتعالى دي جولي تيونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم دي نيان يالا بو غيرتو سينغال يالا يالا سوتي جام تامبالي كو سون كيلفا ديني نيوم ليغا خامني ساسوني نيغي جيم تي لو نيوغال ريوني ساسوني نيغي جيم تي لي نيوغال ديني saasune nak ma ngi ñaan yalla suñu borom kepp ku sol sa daal jëmele ko ci l'islam yalla na yalla defal jamm barke ñu yalla muhammad ma leen di fatali ba legi yeneen and ak radio dakar international sen radio bi ngeen tam ngeen and ak nak ciul bëgg bamba sen xañ sen soppé jotaay borom xam nga mi nekk émission bi nga xam dañ fi daal ay kilifa ay serigne ay borom yi xam xam ñu waxtaan ak ñoom ci xam xam ngir it génné gi ni génné sen xam xam dana nekk jariñ ci ñoom tay nak ñu daal fi seigne fallu mu mel nak kenn d'autre que présenter serigne bi nuyu na serigne john ba bëgg baax la fay na la ñu nuyu bu baax ñu nuyu wa ya dakar bu baax baax di leen sant bu baax baax te di leen tafagal ci aaju bi di ci ñaanal yu am yu bëri bëri amin ya rabbal alamin loolu nga déggee serigne bi ndeysaan macha allah ñu ngi ñaanal ñëpp yu serigne bi bu ma loolu doon laaj tey kan mooy serigne fallu la nga may wax waaw serigne fallu boobu dee ba ma doon laaj nag moom xam naa nag jafe na jafewul ndax as ndoo nga la bu tuuti bu xeel nga xam ne nii mu ngi dëkk Touba fa la jàngee ak ko ak nga yi ci turoon doomu tënk ñu fàllu mel moo jàngee ak fan di sama li lépp yàgg naa fa lool wax dëgg yàlla moo ma jàngal lépp loo xam ne xam naa ko ci moom laa ko xamee ma jàngal ak fan ba fii ba fi ma ñii nekk nii ci Dakar sax ci ay ndigal ndigalam la ñu nekk ci wax nag depuis ma nekk tout tànk ba léegi voilà jàng ba mokkal ak koo en këri ba bind ko mu wërbati ko joxaat ma daara ci ma yokk fukki ak ñaar nga xam ne nii wax dëgg yàlla def naa ko résultat boo xam ne nii moom xolam set na ci ay njabootam xolam set na ci même xale yi nga xam ne sax jàngal naa leen seen xol set na ci baax baax. macha allah noonu lañ ko déggee nee na def na gannaaw boo mu jàngee ba pare ci jàngale def na ci fukki ak ñaar kon macha allah si ngal yaakaar naa alxuraan moom am nga ci ubbeeku ba tax na. daf mel na ngay ñaan waaw ba léegi dama boole ñaar yëpp ba léegi taw taxuma bàyyi nag maa ngi jàngal alxuraan ba tey jii nii may wax ak yow yaa ngi jàngal maa ngi jàngal alxuraan waaye tiwut dama ko boole ak ñaan léegi mu mel na que jamono ji ñii ñaan bare la léegi tey dem na ba sax ñoo xam ne dugg nañ ci xëy na doo xam ne ci dugal seen ñaan soriwu seen dara soriwu léegi yow lan mooy ñaan waaw suñ ci woon wax nga lu am solo ndax am na ñoo xam ne dañ cee dugg doo xam ne dañ ci duggal waaye nag mbir balaa nga cee dugg dëgg-dëgg war nga koo xam ndax ñaan du ku jub def ko moom ñaan moom ñaan déedéet du ku jub def ko de déedéet ñaan kay xanaa ku jub jullit gu ne bu jógee war na ko mën waaw ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne abduhaaw silaahul mu'miniin ñaan moom mooy ngànnaayal jullit waaye nit saa yoo amee aaju war nga julli jàpp tàlla say loxo yàlla ñaan yàlla nga fajal say xaaju waaw waaye nag nga mën a faj aaju mën a fajal aajooy nit wala moom nekkul ku jub man ko ah seen baal nag ñi ngay ñaanal sa bopp ba sa aaju faj boo ko ñaanalee keneen nag aaju faj demee woon noonu ndax doomu aadama yëpp bokkuñu kon mbir yi nan la demee ma jox la ci lu gën a gàtt am na ñoo xam ne dañoo ñu am na ñoo xam ne dañoo fees dégg am na ñuy njoole am na ñoo xam ne dañoo gàtt mbir yi noonu la ndax nit ki da ngay am la ñuy wax ak cashu da ngay am ak ubbiku da ngay tërbiyé wu ba yàlla defale ak cashu lu mën la wax nga jàkkaarloog doomu aadama nit xam kii lan moo nekk ci moom loolu nag il faut nga tërbiyé wu waaye du caagee ne nga tëb tëb rek man ko nga déedéet. kon si tool xam nga li ne ci man bi. ay suñ cun yow. mën naa laa wax fi loo xam ne ni yow mosoo koo xam ci sa bopp. man mi. yow sa jëmm. bu ma wax ci kanam caméra yi léegi bu ñu jógee ci loolu. sëriñ bi mu mel na kon ñaan dafa laaj ay mbir yu bare bare yu amul dong ci jàng. déedéet. dafa laaj tamit tarbiya. da ngay tarbiya boo gisee mag ñi. li taxul ñuy yéeme. ba xam ne nit dana jógee dëkk ak dëkk.
gi dañoo jëlon seen lépp jébbal suñu borom subhanahu wa ta'ala. Yenn saa da nga gis nit ñëw am aajo mag ñi dañuy jékki-jékki rek duñ la jox dara. Dañ lay xool sa aajo faj, dañ lay xool dam ñoo xam dañuy wax ak yow rek sa aajo faj, ndax ñoom bi ngay jugee say kër di ñëw ci ñoom xam nañ sa aajo bu yàgg avant ngay ñëw. Mais loolu mag ñi nga wax de. Waaw. Mais gone yi la nekkoon ci mag ñi am na gone yu tërbiyeew ba mu nekk ci ñoom. La newoon ca mag ñi. La nekkoon ca mag ñi. Xanaa nag yemul ak mag ñi ne tudd fii ci réew. Dégg nga li ma la wax la nekkoon ca mag ñi. Am na ci gone yoo xam ne ni aw nañ fa mag ñi awoon. Lii ngay gis nii xam-xam yàlla da koy jox koo xam ne xolam dafa seet. Dama gis sànq ba dee gi da ngay wax am na ca gone yu mu ne di joxañ sa bopp mel ni dafa ne ci yow. Waaw olof nag gars yi dañuy faral di wax ne saabu du fot boppam te it du ma ndam waaye daal yaa am na am na lu nekk ci man waaye li olof di wax saabu du fot boppam. Waaw saabu du fot boppam mu mel ne que Serigne bi gis nga jamono ji ñëpp a ngi jóg dal fi mu ne nii jafe-jafe yu bëri lool. Lan moo waral jafe-jafe. Waaw jafe-jafe de li koy waral lenn la rek ba ca njëkk nit ñi am ñoo xam dañoo yàkkamti seen àdduna am ñoo xam dañoo dóoloowul yàlla wóolu wuñ ko yàkkaaruñu ko yàkkaaruñu nag boo gisee jafe-jafe yi loolu la rek waaye nit ñëpp fekkoon dañoo maase ragal yàlla day sellal tey di doyloo yàlla jafe-jafe yii ñuy dund ci Sénégal du am sax. Mais Serigne bien saa gis dem kër Serigne mu ne yàlla mi ngi sellal te moom problème dépense. Déedéet kon de kooku seetlu ñu. Ah néewul yoon bi dëpp na ci bataay te moo gën ñëpp. Waaw. Ah yoon bi fa la sell yëpp. Waaw yoon bi fa la sell yëpp. Yoon bi moom beneen affaire la. Te moo ne këram toog na ko seet bataay ci ndàkkut. Waaw waaye est ce que li ñu nekkoon ci yoon bi est ce que moo ngi ci gars yi. Ah déedéet waaye xam nga se bu fekkee da ngay ni ma ñëpp bu ñu sellalee. Jafe-jafe yi dana daj. Waaw. Te moo ne jafe-jafe bi mos a nekk ci àdduna. Waaw waaye boo xoolee. Jafe-jafe la ni mu augmenté. Boo xoolee léegi avant 2000 ak léegi nii. Dafa am na changement bu mag bu bëree bëree bëri boo xam ne amatul. Ah mais boo xoolee nag changement yi Serigne daf mel ni yokkute am na. Yokkute yokkute fu mu am. Ah gisoo woon ni étage wu étage. Boo xoolee fii affaire yooyu ay dóor la. Étage ñeent rek ak moom ñeent. Benn lobby rek ñoo fi am ay étage. Waaye fii yenn gars yi amuñ dara. Yéen saa Serigne bi du am ñuy ñëw ci yow am problème yi nee Serigne bi man kat dama see sama borom bi yàlla te moom maam doom. La ilaha am fa gars yi. Mën nga ci dara. Wallahi dama ci fajal ñu bëree bëri seen xaj ñu bëree bëree bëri am ñoo xam ne nii yaakaar buñ si daanee vidéo bi. Man leen laa woo wala ñu woo ma dëggal lii ma lay wax. Léegi Serigne bi ku bëgg a seet seen fal ñu daan ñu fan la dëkk. Ñu daan de Touba la dëkk. Fii ci Dakar. Waa Dakar nag maa ngi nekk Casamance. Casamance. Waaw. Serigne bi numéro bi daal nii. Waa am na ñaari numéro nag. Am na 77. 585. 90. 01. Am na Tivoïde 66. 614. 27. 92. Am na incha allah daal numéro bi mu nekk noonu di daw ci seen bande bi léegi Serigne bi. Ndax avant. Ñu naan la dama sëy sama borom kër lu yàgg. Sëy moo ko jiitu. Est ce que dina am ñoo xam ne ni ñu ci yoon dama kat dama jafe-jafe bu am borom kër wala. Waaw sëñ Cion. Daa dafa demee ne jamono ji nag. dafa demee ne loolu bokk na ci li ëpp. ñi nga xam ne am jafe-jafe am borom kër ba pare tolli ca. Waaw tolli ci sëy ba pare mënuñoo sëy am fa gaay wax dëgg yàlla bu fekkee damay wax rek yàlla rek rek tax. Am na ñu bëree bëri ñoo xam ne nii. maa ngi leen ci ñaanal loo xam ne gis nañ ci résultat bu baax a baax a baax. Ci ñaata fa. Waa ñëpp nag bokkuñ ñoom. am ñoo xam ne seen affaire dafa xaw a dëgër. Waaw waaye gën ngaa yàgg daal moom am ñoo xam ne ci 15 jours. moom incha allah bu ma leen defalee li ma leen defal te ñu respecté ko ci ni ma leen ko waxee. avant 15 jours moom dañu dégg am xëy. góor ñu tëlee am soxla. waaw daanaka góor bu tëlee am soxla moom. soxna su tëlee am borom kër ñoo yoral. ndax fii si rajo bi sunu directeur général bi dafa waroon am soxna yàgg na waaye ba léegi. déggaguñ ci dara. kooku dama sees si. ah wala ba daa ma ba moom sax ginnaaw moom jëluma may sees ba may dem rek dinaa am lu ma ko bàyyi ci wet gi. kon Cheikh dégg nga. waaw bu Serigne Fall dem nga toppaale. moom gën naa am lu ma ko bàyyi incha allah.
Seigne Ballou, lu mel ne que jafe-jafe cat nga yaakaar jiitu ko yenn saa cat du waral jafe-jafe. Gis nga nag yaa ngi doon laal point bu am solo. Moom cat. Moom cat moolu ngay wax point bu am solo la nag. Xamul sax. Yenn saa da nga gis nit koo xam ne nii ay mbiram dara du dox. Buntu bu mu fëbb du ubbi ko. Mu jàpp ne dafa tëju moom daal dafa ay jaar fekk na yow cat dafa sew kenn mën a ko gis. Dafa nit bu ko tëw tëw jàll rek. En général boo xoolee cat bokk na ci. Ndax cat dafa yéeme da yàq doomu aadama rek. Cat. Cat. Yenn saa da ngay gis nit koo xam ne si si cuun. Boo koy dig dara yow. Da ci jot. Nga dikk nag bu subaa dinaa la jox nangam. Boo xëyee suba da ci jot yow doo xam lan moo tax nga nga affronté. Tey boo ko diggee keneen mu jot. Waaw. Kon kooku la du yow xanaa. Cet dafa am cet bu moo koy yàqal léegi dañ koy dindi. Mu set wicc am na yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom seen àdduna. Dootut dox biñ ñëw ne nit ku ñëw nag ki ñun ku nekk. Jërul sànq ñu wax sa soxla. Est ce que jërul sànq ñu wax sa dañ lay xool rek xam li nekk ci yow. Gars yi bare nañ waaye bii moom déggagum. Waaw saa bi yëpp bokkuñ na. Ku ñëw. Ma xool ko. Xam ni nekk ci moom moo kon noonu lañ ko déggee. Dégg nañ fi ku nekk ku naan dama lay seetal ku naan dama lay gisal waaye kii nee na Serigne Fall moom nee na boo ñëwee bul sax wax kon Serigne bi kàddu gu mu jege lan la. Waaw di santaat yàlla. Bu baax a baax. Di ñaan ci réew mi jàmm. Ak dara. Rawatina sax. Élection yi nga xam ne dañoo yee dëgg na si. Ñoom ñëpp rafetal seen xol. Sell bu baax. Te xam ne. Réew mi ku ci war a toog. Yàlla décidé na ko yàlla. Yow xam nga. Yàlla ah suñu damay bañ nag ñu may tuumaa waaye naa bàyyi rek. Lépp. Mais xam nga ki war a toog waaw wala déet. Waa am na luñ ma ci woon nag. Kàll. Ah. Ki fi ne la wala dafiy jóge. Damay bañ gars yi tuumaa naa bàyyi noonu rek. Ah mais nag day gis ci télé bi ñu naan Macky daf fiy jóge. Ni nga gis ay Serigne ñëw. Wala ñu naan it di woy toog. Waaw man de am na lu ma gis lu wér keng. Loo xam ne ni moom baaw baax laa gis guy. Guy. Waaw bu ne denc. Kon loolu rek xanaa Macky toog. Ah yaa ko wax de. Waaw daal guy laa guy moom la ñu wooyee baaw baax. Moom laa gis gu ne denc. Waaw. Ah Serigne yaa ma wax ni Macky day toog. Ah yéen a ngi ñëw. Mooy ni Macky day toog. Yaa ko waxal sa bopp. Macky moom mooy guy. Waaw kon. Yàlla leen fekk ci maqaam yu gën a kawe. Mbaa nga xoo ànd ak rek. Subhaanaa rabbika rabbil aalamiin amaa yasifoon masalaamaaleykum wa rahmatulah alhamdulilah rabbil aalamiin maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw lii nag moo nekkoon seen émission jotaay borom xam-xam yi Serigne yi yéen ñi nga xam ne borom xam-xam ngeen bëgg ngeen ñëw fii wa joxe seen xam-xam bunt bu ubbeeku na ñu daloon fi tey nag Serigne Fall ngeen ànd ko. Mu ngi ñu nag mu ngi wax Fadilane. Fadilane borom mbég mi. noonu lañ ko déggee. Fadilane borom mbég mi. Yenn saa yi koy wax Fadi nee na mooy Fadilane borom mbég mi. Kon ku fa dem di nga fa jëlee mbég. Ku fa dem di nga fa jëlee aajo ku fa di ku fa jëlee njort na ko. Man nag cun bëgg bamba seen disposition laa ne saa su ne fu ma gis njariñ danaa ko jël indil nañ ko yéen ñu ngi bàyyi xel. Kon nag di leen jox di daje ak beneen. maaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. ak lañu xam ak mat lañu.